Makan Meng, le digne fils de Gaston Mbengue moo ànd ak structure Gaston Production le 23 février ci arène nationale Modou Anta bu Thiès moo fa war a jàkkaarloo ak Prince le nouveau phénomène de l'arène combat boobu rek njarndéem Gaston Production ne combat boobu la ñuy jël def ko drapeau Serigne Modou Niang borom Mouniang Production mi nga xam ne yàgg naa teewal lamb fu ne ci bésu le 23 février mbokk yi nag bu leen fàtte mooy deuxième journée CLAF Gaston Production poule A bi Petit Niang moo fay jàkkaarloo ak ñàkk jariñ bébé guy gi jàkkaarloo fa ak T-Max ci poule B ba Eumeu Junior dina fa jàkkaarloo ak bébé Tall Sey Jàmbaar jàkkaarloo fa ak Garo Ga ciy CLAF bii dina doy war de waaye mbokk yi ci bésu le 23 février Petit Baye Fall dina fa jàkkaarloo ak Oligans Lo Karim jàkkaarloo fa ak Fils de Kati Ramdan dina fa jàkkaarloo ak Confiance Calki jàkkaarloo fa ak Doki Papa Ndiago jàkkaarloo fa ak 55 waaye mbokk yi ci bés boobu Makan Mbengue nee na sama sponsor leader du kenn ku dul 1xBet les Ali chocolat Dilia huile Kadi boisson énergie King Café dibiteri Uba restaurant Lukalo entrée supporter Makan ne 3000 francs annexe loge mu ne 10 000 francs loge officielle 30 000 francs mbokk yi lamb ji nag en direct ngeen koy seetaan fii ci Sénégal sur la télévision nationale la RTS1 pour yéen ñi nekk ci diaspora bi seen affiche.com dong ngeen ko mën a seetaan live pay per view kon rendez-vous baa ngi noonu le 23 février ci arène nationale Modou Anta bu Thiès Prince le phénomène de l'arène ñu ànd ci nag mbokk yi ak Gaston Production nuyu naa la Fatma ji. tey daa mel ni kontaanoo de. tey sama xol moo naqari. parce que tey dama am lu ma métti. li ma dégg. looloo ma neexul. parce que tey li ma dégg ñu naan làmb ji day am ay xam nga dañ koy bëgg a annulé dañuy bëgg a xam nga. jaxase xelu nit ñi ñoom am na lu ñu war a lijjanti li ñu war a lijjanti mooy frontière yi. mi ngi seen naaj nit ñi ñu ngi dugg. ku nekkee ngi def lu la neex. est-ce que li ma la wax. làmb nag suñu culture la. ñoo ko moom. ñoo ko moom. jamonoy Senghor. jéggaane wuñ ko fenn. waaw jéggaane wuñ ko fenn. lu ñu def dañ koo jéggaane. billaay walaay talaay kon nañu waxante dëgg quoi. nañu waxante dëgg dara warul mën a am ba tax ñuy sàkkatoo waa làmb naan leen lii moo xew wala lee moo am wala lee. non non nañu waxante dëgg ñun ñoo bokk ndey ñoo bokk baay. ñoo bokk luñ gëm. buñ kenn naxante Fatma Dia. am loo xamante ni man bu ko ñun ñi mbëri mag yi ñemewul kaas ñemewuñu ko wax. man tekkiwuma si làmb dara. musuma am kase 100000 sax 100000 laa am kase. beneen ba 200000. 500000 mosuma ko say lekk. mais kon damay wax lu ax. damay wax dëgg te yàlla tax. est-ce que li ma la wax ñun nañu bàyyi naxee mbaay yi. Sénégal suñu Sénégal la. ñun foog ree lañu xam. waaw nañu waxante dëgg rek Fatma Dia am na yoo xamante ni liggéey boo gis day am accident. liggéey boo gis day am accès mais gars yi nañu bañ a yàqal jéem nañ jéem def nañ lu ne. jamono Iba Mar. ba léegi ñu ngi jéem a fay làmb di yàq làmb. kon ñoom tey ñoom état bi Macky Sall def na lii stade xam nga may ñu ko xam nga pour ñu siy suturoo du xam nga wàññi ñu yéen yi kon nañu may suñu jaamu ñu laqatu wuñ te nëbbatu wuñu parce que Serigne Bamba. billaay wallaay talaay te ñoom li ñuy bàyyi nii bu yàggee mu jur ay. ñaari journée yàqu na. bu yàggee mu jur ay xamul tax bu yàggee mu jur ay. ñoom buñ arrêté làmb ji tëj làmb ji nit ñi rayante day bari ci dëkk bi. te dinaa la waxoon naa la ko te dina nga waxoon nga moo ko nag asib. billaay wallaay talaay du ma waxantu. jàpp nga ne ñaari làmb yàqu na te ñaari làmb ngi bëgg a yàquwaat la des. ñett sax ñett. mercredi làmb amoon na borom daa perte. jeudi làmb na borom daa perte. suba ñu ngi jëm ci journée boo xam ne booy Kaasa moo ko waroon a bëre. suba sëñ Modou Niang ndam si yàlla si ay doomam waroon a tëgg. journée Gaston Production ginnaaw suba la waroon a am dimanche. journée Gaston Production ginnaaw suba la waroon a am. mais léegi loolu boo ko yàqee nit ñi fu ñu jëm. borom investir ci ay millions. mais nañu waxante dëgg Sénégal. nañu waxante dëgg ñun lii suñu foola suñu cosaan la. ñii dañoo yaakaar seen yaay yaakaar leen. njaboot gi sew yaakaar leen. mag ñi yaakaar leen famille bi yaakaar leen ku nekk di la bàyyi xel ku si nekk am na ku lay xoolee. am na yoo xamante ni dafa ñaaw. loo mën di gis dañ koy waxtaanee. dañ koy waxtaanee. te lii buñ ko waxtaaneewul lii bay. lii raam si ñàkk bala jëm barke Alaaji Faalu Mbàkke parce que fii bal mosu fee tàkk mais am na yoo xam ne boo ko fi defee rek bal day tàkk parce que jikko yi man xamatuma leen lan la mbër yàllaa ko may tur mbër moo am bayra yàllaa ko may tur may ko lépp am na yoo xamante ni da nga ko koy nangul mbër mi sàccul fenul tey mbër bi bëgg na kër gu baax bëgg na oto bu baax mais kenn gënul kenn dañu waxante dëgg ñoom ñu ngi dawal ay oto yu baax kër yu baax ñu leen di fay comme ni ñu waxee noonu député ministre yooyu noonu comme da ngay weer doo fay courant doo fay ndox doo fay dara
loolu ñu koy am pour lan quoi mbër du ko am. yow ngay futteeku. waaw ngay futteeku. ngemb. waaw ngemb. archive say doom da ko fi fekk. waaw mais tamit gars nañu waxante dëgg man li may lancé Diomaye Faye na ànd ak xelam bu baax président. jàmbaar la Sénégal am na fu ñu ko teg. loolu bu mu ko yàq. kilifa yi ñu ngi koy déglu. man loolu rek laa am lu ma koy lancé. wax ji rafet na ñeneen ñi si des nag. nañ defar ànd ak Diomaye liggéey. moo gën. li passé na. waaw ñun nag làmb moom wax dëgg yàlla am. kenn mënu ko fay jëlee tey kenn mënu ko fay jël ëllëg. suñu cosaan la ñuy yàq nañ yàq police dañ leen di fay. làmb ji avant ñu koy signé police dañ leen di fay. sapeur dañ leen di fay. ah sapeur dañ leen di fay. sapeur dañ leen di fay. lépp dañuy fay stade bi dañuy fay frais d'organisation. waaw léegi kon ñoom luñ bëgg. fay lépp waaw léegi kon ñoom luñ bëgg. lépp léegi ñoom policiers ñoo ñuy fay dañ ciy gis seen bopp. sapeur yooyu dañ ciy gis seen bopp. amateurs yi dañ ciy gis seen bopp ñiy liggéey si kaw stade bi dañ ciy gis seen bopp journalistes yi dañ ciy gis seen bopp. jaaykat yi dañ ciy gis seen bopp. facteur de développement la. waaw léegi nag ñoom lu ñu bëgg ñun ban réew lañ ne laa bëgg xam Fatma Dia. am na ñoo xam ne ci YouTube la ñuy gàddu seen trépied di ci liggéey ci làmb boo leen ko xañee tey fu ñu jëm. ah man na jaaxal na ma léegi kon ñun ban réew lañ nekk laa ay jigéen ñooy daan seen doole ci stade bi ñuy takk baas sax dañ leen di fay. billaay wallaay talaay te man damay lancer message man maire yeewu fajar sama yaay yi. billaay wallaay talaay seen doom yi ñu ngi reyante xam nga seen doom yi dañu bëgg a dimbali seen yaay. moo tax ñu dugg si làmb te maire yi fajar la ñuy yeewu fajar taxaw si arrêt yi. car rapide ñu yéeg bu ñu amul ñu yéeg dem duggi wuti marché ñëw indi si kër gi. Sénégal ñëpp a teg cin. ñëpp a teg cin ku waxul dëgg da ngaa wax lu la neex gars yi dañuy yërëm bàyyi li ñuy def. jaajëf Asif kontaan naa de. Makan Meng le digne fils de Gaston Mbengue moo ànd ak structure Gaston Production le 23 février ci arène nationale Modou Anta bu Thiès moo fa war a jàkkaarloo ak Prince le nouveau phénomène de l'arène combat boobu rek njarndéem Gaston Production ne combat boobu la ñuy jël def ko drapeau Serigne Modou Niang borom Mounia Production mi nga xam ne yàgg naa teewal lamb fu ne ci bésu le 23 février mbokk yi nag bu leen fàtte mooy deuxième journée CLAF Gaston Production poule A bi Petit Niang moo fay jàkkaarloo ak ñàkk jariñ bébé guy gi jàkkaarloo fa ak T-Max ci poule B ba Eumeu Junior dina fa jàkkaarloo ak bébé Tall Sey Jàmbaar jàkkaarloo fa ak Garo Ga ciy CLAF bii dina doy war de waaye mbokk yi ci bésu le 23 février Petit Baye Fall dina fa jàkkaarloo ak Oligans Lo Karim jàkkaarloo fa ak Fils de Kati Ramdan dina fa jàkkaarloo ak Confiance Calki jàkkaarloo fa ak Doki Papa Ndiago jàkkaarloo fa ak 55 waaye mbokk yi ci bés boobu Makan Mbengue nee na sama sponsor leader du kenn ku dul 1xBet les Ali chocolat Dilia huile Kadi boisson énergie King Café dibiteri Uba restaurant Le Calo entrée supporter Makan ne 3000 francs annexe loge mu ne 10 000 francs loge officielle 30 000 francs mbokk yi lamb ji nag en direct ngeen koy seetaan fii ci Sénégal sur la télévision nationale la RTS1 pour yéen ñi nekk ci diaspora bi seen affiche.com dong ngeen ko mën a seetaan live pay-per-view kon rendez-vous baa ngi noonu le 23 février ci arène nationale Modou Anta bu Thiès Prince le phénomène de l'arène ñu ànd ci nag mbokk yi ak Gaston Production